subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallahil azim la ilaha illallah Cheikh bu Muhammad mooy borom anal lazi rafaqtu mustawal karimay fii xaaba xawsayni mal jilaane atla ani rabbi ala al asrari fa xustu bi sirli zil kaylaani بسري خد خامدا نيران مع الخليل عبد الرحمن وكنت يوم النخر إسماعيل الرجم يسمى السيطان وكنت مع أيوب في البلاء بسر عبد الخالق الجيلاني وكنت سرا دك الجيوس مع الكليم ثبت اليحن مستبخا مع الذي في الخطوب روحنا الخدر ذي النيران أنا بدل أسري ما الأختب فريد أسري ما الأخراني ابن أبينا أمات الكنتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله bu ngeen déggee kàddu yooyu seen xel wal naa am ci lu mu dem ci lan mooy bis bi nga xamante ni si moom lañu dëgmal muy suñu bisu maam Cheikh Abou Mohamed Kunta ñëpp xam taxawaayam ci àdduna bi waaye ñëpp xam taxawaayam it ci fii nga xamante ni si ni mooy suñu réew muy Sénégal ñu feggoog suñu waajur suñu kilifa yàlla am lu mu ko may ci bërëb bii nga xamante ni si ni mooy bërëbu suñu maam Cheikh Abou Mohamed Kunta ni fi waajuram nekkoon bu naa ma Mbaye ba ci bu Mbaye mi nga xamante ni si moo ko jur tey jii ñu toog fii ci ëttam war a jibal kaddu yoo xamante ni si ni suñu maam Cheikh Abou Mohamed Kunta li nga xamante ni si moom la fi bay ak li nga xamante moom la fi bàyyi Serigne Abdou Mbaye ñu la doon laaj bis bii nga xamante ni si ni moom la suñu maam Cheikh Abou Mohamed Kunta génn àdduna ba fi ñu toll nii suñu jëm yàlla tey ñu koy defal bis boo xamante ni si Châbane fukki fan ak ñeent ñu la doon laaj liggéeyam ak taxawaayam nan la fi nekke woon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki àddina bi yëpp nag góor ak jigéen mag ndaw ñu ngi leen di nuyu seeni tur ak seeni sant di wax ni comme noonu nga ko waxee rek noonu la demee ñi toog ak njaboot lañu ay sët ak i doom rekk fi ne ñi nga xamante ni ñoo fi ñëwit di fi taatan ci kàddu yooyu pour yóbbu ko ay doom lañu ak i sët Cheikh Bou Kounta nag bala ñoo wax ci guddi gi dañuy wax kan mooy Cheikh Bou Kounta. Cheikh Bou Kounta mi ngi gane àddina Ndanganaar ci 1840 ci waajuram wu tedd wu ñu wax Cheikh bu Naama Kounta ak Makoddu Diop. Makoddu Diop ci réew mi la dëkk. Cheikh bu Naama Màkka la jóge jaar Medina ba ñëw fii kooku moo jur Cheikh Bou Mohamed Kounta mu gane àddina ci 1840 dib caatam mujj judd ci doomam bu mu demee ba nga xamante ni toll na ni nit ku baax di toll mu ni woy wi nga xamante ni moom la sama baay am woy wu toll noonu laa bëgg a am ba mu ëpp woowu te loolu mën nañ koo dégg nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdoulaye ko jur waaye moo ko ëpp woy moom itam li baayam moom ak li baayam doon ak li baayam ba noonu mu doon ko am ko ba noppi di ko jëfandikoo
moo ko indi fii ci Ndiassane mi nga fi ñëw ci la ñëw fii ci Ndiassane fekk Ndiassane di got tund bi ci boppam moo tudd Ndiassane waaye dëkk bi ci boppam Madinatu Munawwara la ko Cheikh bu Kunta tuddee fekk na itam àll bi lëndëm ndox amul leer amul jàmm amul ku ëpp sa doole rek not woykat bi sax daana wax naan danga naan reer ba tëdd jot buur fëggum dëndam ni jóg leen fii ku fanaan dib jaam mu tudd bu foo dëkk Ndiassane kuy sa maay kuy sa baay bu naama loolu wax la joo xamante ni nit ba na ci xaw a fanaan waaye taxul Cheikh bëgg na jàppe kenn ab jaam taalibe nawle mbokk dëkkandoo la jàppe nit ñi ñi mu yoroon ci soxna it doomi réew mi lanu seen bàyyi manoon démb ca xeex ba ca guerre ba seeni doom moom la ñu jël jox ko Cheikh bu Kunta mu dëkk ak ñoom nekk ak ñoom ba njabootam gi mu am yëpp seeni ndey ak seeni maam fii la ñu dëkk Cheikh bu Kunta nag bi loolu amee li mu gor moo ko moom fi mu dëkkee moo ko moom moom boppam it jàppe boppam jaamu yàlla boo xamante ni day liggéey lu mu am boole ko ak i bokkam di ko dundee kooku mooy Cheikh bu Mouhamed Kunta Cheikh bu Kunta taaw la ku ni wax Cheikh al Bekaay muy mbër moo xamante ni ñëpp a ko xam gàmm gi 1893 boobu nga xamante ni ci la ñëwee Ndiassane ci la commencé gàmm waaye guddi Cheikh bu nag dana wax ni moo gàmm bokkuñu gàmm wàllu yonent bi la guddi Cheikh bu dañuy wax doole Cheikh bu Mouhamed Kunta ak fa mu jaar ak nit ñi ak na mu mel ak moom mooy kan moo tax ñu naan guddi Cheikh bu ndax li mu def lépp ak li mu wane lépp ci guddi la ko def waxoon naa ni jàmm amul leer amul ndox amul lamp amul dara amul waaye lenn lu ci ne Cheikh bu Kunta moo ko fi def dañuy wax ne da nga daan tëdd bëgg a rooti ndox moo naan fajar ngay jóg dox 3 kilomètres baa nga jóg dox 4 kilomètres wuti ndox ngir lan ngir jàmm Cheikh bu Kunta nag toj si yaan yi fii muy dex goo xamante ni dex gi dund na juróom-ñaar fukki at yoo xamante ni ci la ñuy béy ceeb ci la ñuy béy pataas banaana pomme mandarin lu ne yore na Ndiassane léegi la dëkk bu ne am mango léegi la dëkk bu ne am lu ne waaye fii la lépp ne woon mu doon loo xamante ni nag loolu Cheikh bu Kunta ay jaar-jaaram la bu ci kanamee ñu delluwaat ci li nga xamante ni ci ay jikkoom ak jaar-jaaram fa tabaarakallaahu góor gi li mu fi rotal ci kàddu rek doy na waaye xel day fattu ndax dafa feggoog sëtam Ablaye Mbaye monsieur le maire Guédiawaye moo ngi nii toog ndax bi mu ko woowee rek la bàyyi lépp ñëw toog ñëpp xam taxawaayam ci réew mi ñëpp xam taxawaayam it ci gox ba mu nekk moom it ñu ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam waaye ñu la doon laaj sa maam bu na ama Mbaye lan moo ko liyee ak Cheikh bu Mouhamed Kunta ak ban taxawaay la doon àndee ak moom ak borom Ndiassane li tax mu jël ko wut ñaari kër benn bi mu tudde ko kër bu bii mu tudde ko kër Cheikh bu na ama Mbaye lan moo leen liyee woon waaw loolu itam lu am solo la Ndiassane wolof yi dañ daan wax kër bu Kunta moom ci boppam bu tudde ko Madinatu Munawwara tund wi ci boppam moo tudd Ndiassane moo tax ñu naan njaxate Ndiassane séréer Balika Thiawoon loolu yëpp ci Ndiassane la bokk aw tund la tund woowu nga xamante ne moom la def nag konte wul li konte mooy kër bu Kunta kër bu Kunta nag kër gu ma nga fi newoon gàdd maraaji kër gu mag kër Alpha kër bu naa Mbaye mu juróom benn kër ñoo newoon Ndiassane gépp loolu la woon
fenn fu ci nekk nag ña fa dëkkoon am na lu mu ne sédd nga di ko def di ko doxal di ci ànd ak nit ñi di ci nekk ak moom ba dëkk bi tey jii fa tabaaraka sanu xaalixii na ñu dëkk di toll rek toll na noonu mu naa ma bàyyi nag dëkkul Ndiassane mu naa ma bàyyi juddoowul Ndiassane ay doomam it juddoowul Ndiassane doomam yëpp ndànk la ñu juddoo juróom-ñaari doom am na ko yu góor benn bu góor rek moo juddoo Ndiassane bu bàyyi mooy sama bàyyi mooy caatam bu naa ma bàyyi xale yi nga xamante ni ñoo ne ci biir yëf yi doon woy léegi baaba Mbaye ko jur baaba Mbaye Jibril Mbaye ko jur Jibril Mbaye doomu Mbaye bu naa ma Mbaye la ay sëtam nag ñoo nekk nii léegi moo doon woy léegi kooku ci ñun la sama doom la rakki ñii la kon loolu nag bu naa ma Mbaye nekk ndàng waaye nag dafa am loo xamante ne dafay jaar ak Cheikh bu Kunta jaareen boo xamante ni jaareen wu rafet bu am solo bu neex a nettali moo tax mu am fi cër boo xamante ni am nañu ko fi am de waaye doonu géwél rek taxul nga am ko de géwél ko dara la de nangu nag taalibe nangu nag mbokk nangu naa jaamu yàlla nangu naa liggéey nangu naa topp Cheikh bu Kunta Cheikh bu Kunta ci kanamam la gane àddina te naa nga bi Cheikh bu Kunta di gane àddina bu naa Mbaye ngi ci fukki at ak juróom kër ba Cheikh bu Kunta gane àddina lañu sama sëriñ a ngi lii nag kii gane àddina tey mooy sama sëriñ magi Cheikh bu Kunta yi di ko waaye ñun nag bu ñu yéen day sama magi sëriñ ngeen sama sëriñ ngeen it waaye ki nga xamante ni moo nga jox wér moo nga yóbbu fu ne mooy kii gane àddina tey di Cheikh bu Kunta Cheikh bu Kunta moomu nag moo jóge ndànk ñëw sañ ci Ndiassane ci gàttal ci tënk rek ba mu ko sañcee itam taxul bu naa Mbaye bàyyi ko de day jóge ndànk di ñëw doom ba mu ne ba mu yàgg mu bind leetal jox ko ñu ko boo demee joxal ma ko Cheikh al Bekaay ndax Cheikh al Bekaay taawu Cheikh bu naa ma doon da xalifa ñeent fukki at ak lu topp Cheikh bu Kunta juddu fi ba toxu fi Ndiassane nekk fi bay daa dem di ñëw Cheikh al Bekaay nekk ci xilaafa ndànk muy xilaafa Cheikh bu naa ma Kunta mu bind leetal jox ko ni ko joxal ma Cheikh al Bekaay Cheikh al Bekaay lii leetal bi ni ko ah bu naa ma Mbaye yow kat sa waa ji nga wax ni mooy sa sëriñ dafa laa ñaan pour yow nga dem dëkk ak boobu di ko ndoddal ci jàkka ji ñu ko loo ci xam bu du ko dafa lay boole dana ànd jël jàmm bu góor bay ko jël jàmm bu jigéen bay ko boole ko moom ñu ñëw fii ci Ndiassane ànd boobu nga xamante ne moom la ànd ak moom it ba bu ñëwee it mu nekk moom bu jël ab cër jox ko cër bu mu ko joxee di ko jox naa la sama bopp jox naa la sama bopp moo waral munu réew nag ba am xaar ci kër Kunta gu mu doon a doon ñu jël bopp ba wala bu dee boppam nag wala bu dee boppam xar yëkkati ko jox ko kooku bu naa Mbaye am na ko ci biir kër Cheikh bu Kunta ànd boobu ñu ànd ko waaye nekk bi fi nekkoon ak moom it da ko jàppoon comme doom jàppe ko comme rak jàppe ko comme mag mu ñetti jàppin yoo xamante ne benn bu ci ne Cheikh bu naa ma defaloon na ko Cheikh bu naa Mbaye Cheikh bu Kunta defal ko bu naa Mbaye ñu ànd ci loolu ba doomam juddu ci màgg ci ba tey ji ñu toog fii ci këram di waxtaane ci guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta gi nga xamante ni moom ba lu dëgg ba ñu ñuy ñaan ci yàlla nag yàlla mi am doole taban yal na yàlla suñu borom ba def ki nga xamante ni boo fi nekkal Cheikh bu Kunta di al Bekaay di caatum Cheikh al Bekaay di doomi taawu Cheikh bu Kunta yal na ko yàlla may gudd fan gu ànd ak wér may ko njabootam may ko itam ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw di ay doom ak porte-parole sëñ Abdourahmane Kunta di ko may ñepp ñu ñaanal ñëpp jàmm yàlla ñu am jàmm te moom jàmm yal na yàlla suñu borom defal ko jàmm defal ñu ko defal ko njaboot gi nga xamante ni ñoo fi toog fii nga xamante ni moom la sama doom ñu doon wax Abdoulaye Mbaye mi
ma nga nekk meeru Guédiawaye waaye lépp loo xamante ni yëngu na rek loxo ma nga ca biir dox wax jëf yaru lool baax lool man defuma maam sëriñ la ma def te lépp lu ma nekk ma nga ca biir loolu kon Abdoulaye yooyu itam ñu ngi lay ñaanal li nga xamante ni ci loolu nga nekk yàlla nga ci am avancement bu rëy boo xamante ni ëpp na sa njor ëpp sunu njort te yàlla sàkkatal la boppam ci saaxir ak baatin di ñaan yàlla xale yi nga xamante ni ñoo toog sama wet di ay sët sëtaat ñoom itam yàlla may leen jàmm ju ànd ak wér ak xiiwal ak jigéen ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di ay goro di ay sët di ay doom yal na yàlla defal jàmm loolu ko bëgg jullit yëpp ci barke Seydi wu alayhi wa sallam ba nga laajal leneen mbokk yi mi ngoog dafa mel ni heure bi jot na comme ni ko góor gi waxee rek suñu maam Cheikh Mouhamed Kunta mi ngi gane àdduna 1940 waaye mi ngi génn àdduna 1914 depuis bi mu génnee àdduna ba léegi dafa mel ni mi ngi fi ndax njeexital gi moo ngi fi njaboot gi ñoo ngi fi bi mu génnee àdduna suñu maam Cheikh Albekaay uuf njaboot gi suñu maam Cheikh Albekaay uuf njaboot gi guddi Cheikh Bougou mu ngay taxaw di ko taxaw ba yàlla def la gën Cheikh Sidi Lamine nekk fi moom it uuf njaboot gi ba yàlla def la gën Serigne Mamadou nekk fi uuf njaboot gi ba yàlla def la gën Cheikh Sidi Yaxya Kunta it noonu ba ci baay bu muy caat kon guddi gi nga xamante ni si nii moom la ñu jublu ñuy def appel ñu ngi woo ñëpp Serigne bi nee na fu waay nekk mën nga faa toog nga ñaanal suñu maam Cheikh Mouhamed Kunta waaye ku ko mënit na nga ñëw ndax bërëb bi ñu koy defee amul lu fa nit di ñaan sa du nangu ndax suñu borom bi moo leen ko jagleel ko seen maam loolu nga xamante ni si ni moom la fi góor gi wax rek mënuñu see teg leneen kon dañuy jox góor gi mu tàggoog àdduna bi tàggoog mbooloo mi bismillah xam nga Cheikh bu ko dem biram Mali dina ñëw Guinée dina ñëw Burkina Faso dina ñëw Côte d'Ivoire dina ñëw Gambie dina ñëw Sénégal nag benn ruq du des ñëppay ñëw waaye comme noonu nga ko waxee rek foo ko defee rek baax na waaye nag bu borom wootee la tax buy wootee ñun gisuñu ko xamuñu ko yàllaa ko xam yàllaa ko gis man naa boo ñëwee da nga nar a def sa kër nga defee ko sa kër da nga war a mën a def fii itam nga defee ko fii tàll sa loxo yàlla suñu borom ba mu defal la si faaw fajog aajo goo xamante ni yàlla mën naa def lu ne ci barke Seydi wujud alayhi wa sallam guddi Cheikh bu nag ñu ngi woo dëkk yi nga xamante ni moom la ñu dendal njaag njiite ñeente Bampanang Baliga ak Thiawane ak Kees ak mboolem dëkk boo xamante ni ñu ngi dend moom la ñu ngi leen di woo ci tuddu xalifa bi ñu ñaanal xalifa bi gudd fan gonde wér ci barke Seydi wujud alayhi wa sallam yàlla am na lépp bala lépp yal na yàlla suñu borom defal lépp ci barke Seydi wujud alayhi wa sallam yal na yàlla suñu borom defal barke boo xamante ni bu ànd ak xéewal ak wér ak maanaam tal ak fekke yàlla am na ko man na ko yal na ko yàlla suñu borom def kon yéen a dégg kàddu yi mi ngi noonu kii doon wax mooy alaaji Abdou Mbaye ñëpp xam taxawaayam ci ahli kuntiyu fa tabarakallahu kàddu yi mu fi rotal dégg ngeen ko woote baa ngi noonu wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhanallahil azim la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah cheikh bu muhammad mooy borom ana lazi waaye cheikh bu muhammad nee na xaala wax na waaye cheikh Sidi Lamine nee na kunde nekkal na la muhammad rasulullah mooy maami borom Ndiassane billahi maa ngi dindiwaat ginnaaw cheikh bu muhammad ak la ca kanamam billahi yàlla du sax keneen ku mel ni moom kooku mooy borom Ndiassane kooku mooy sëriñu maam bu naama Mbaye di sama maam
mooy sëriñu jiin Mbaye di sama maam di sëriñu Baye Modou Mbaye sama baay kooku mooy Cheikh bu Muhammad subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah